Bok yi setan MMD Media, salam alaikum. Suñu vidéo tay bi dañuy délu soit ci walu fatali. Jamono defé nekkon aduna bi yépp am fièvre. Ñu jox njitu réew mi sañ sañ muy gouverner numu ko nexé. Ndax ñu andono ñun ñépp xex COVID-19. Alal ji ñu dajalé won. Amna ci sax ko xamni manké fatali ku ñenti témèr la joxé. Ndax ni bu réew mu woté da fay participer. Joxe comme ni ñepp di joxe ndax li ñuy xex ñun ñepp ñoko bok. Chaque semaine police da fay genn xaliss bu sakkan bo xamni ay nit yu mu verbaliser ñu fay xaliss ndax dañu takul masque lepp ndax xex COVID-19. Marché yi kenn demu tufa jaykat yépp perte mujj gi ñuni dañuy wote ndimbal ngir taxaw ñi ñu xoj seen kom kom ak seen ay revenu ci xaliss bobé nga xamni mom lañu dajalé té mu nek manka gagné ci sen walu liggéey ñu dimbali len ci ñu ni ba tay idée bu bax la yeen ngi fatalikou amna ci ño xamni dañu leena door police def opération ñu ngi fatalikou police yi doon door ay journalistes yu Touba TV ci diwanu Bawol amna ay xalé yo xamni dañu leena door ba fekk len ci biir genn kër bo xamni ab imam mo nek père de famille ba ñu duumawale len ba xex ak ñom ba am ci ño xamni dañu leena arrêter amna ci ño xamni arrêté nañu len sax ba yobul len tribunal ndax ni waru ñoo dox à partir de 20h amna ño xamni dañu len di japp fekk ñu guddé wacc nga xamni ki mécanicien la wala ki tolier la gendarme yi tegg la ci rond-point yi nga tok ci rond-point bi bu beut set do nelaw ñu sok la bayyi bu fekké amo dépense do ñimé ñibi secret da ngay wagné quoi dem ci atelier ba nga joggé won nit ñi am ñuy doxé colobane ba padwa am ñuy dawé colobane ba pikine waye luma di am di nga fexé ba jant bi dula sowé ci all bi luko may ñu toxal la waye lepp sénégal yi accepté won nañu ko ndax dañu bëggona xex COVID-19 ñu jox président Macky Sall kantan comme ni mako waxé won bo xamni kenn du am lokay dingati ci aw ngabinam ñun ñepp ñu judd nek xalé ba nek mak musuñu dégg ben président bu jëfëndiko batu guerre waye mom bi mu jëfëndiko batu guerre dañ ko ci accepté nangul koko mbolem parti politique yi opposition yi gëna radical ñepp fekk ko palais de la république muni déclencher na guerre ñepp ni waw kan lay guerral COVID-19 ñepp andando ci dogal bu mu jël tek ko ci seen kaw ñu téngo ko transporteur yi kenn gënu leena sonn bo daan yapp ñaar fukki nit ñun la juroom benn nit ngay yapp maximum fukk bu daan yépp ñeen fukk do passé fukk ak juroom ku daan am junni mënoto am témèr ci transporteur yi ñepp andano perte sëngem restaurant yépp tej kenn jaayatul ñu bëri mujj doon ay chômeur ba ci hôtel yi ñoo ñi ñepp ku participer wul joxe ci xaaliss bi amo ci xaalissu COVID-19 da nga muñ ak nuñu mën di négocier ak société bi la jëlone pour ngay liggéey ay junni nit ñak ci seen liggéey ay junni nit ñak ci seen kom ndax xam ngeen ci buntu keur yi amna ay maire yi fa non jaay ay jaay ay fondé di dimbali ñi lek ñom ñepp kenn doxletul lepp ñu ni waw mën nañ ko supporter ndax dañu nekk ci guerre ma fatelu ko ngeen ni dañu tejon jakkay nekk Sénégal ak Juma kenn julletul ci jakka waye Sénégal yi muñu nañu ko ndax ni dañu nekk ci guerre mo amone ay cadeau yi ci jog ñen ñi ni buñu tej juma yi ñen ñi nañ tej juma yi ñu dem ba am ci juma yo xamni kuku ubbi ñu tek ay dan ci sa kaw tej école yi tej daara yi ñu japp ay daara jël talibé yi taxañ leen duggal ci wota embarqué leen yobul leen fu kenn xamul ma ngi fatalikou ay talibé yi ñu jëlon ci jamono covid bi dajalé leen ci benn kër bo xamni dal bi sax day waja daanu ndax ñu ni fofu lañu leen di yobbu ñu nekk ci condition yu bax ndax mo gën daara jëñu nekkon mu nekkon lu rétan lu ci parcelle assini waye lepp ndax xex COVID-19 taxon na ay kilifa yo xamni buñu faato seen dejj da fay melni dejju lire ndax Sénégal mënon nañu gëm ku melni président Pape Diouf faatu liko top motul ñettin biñ koy denc ndax Sénégal mënon nañu gëm ku melni Babacar Touré faatu liko top motul fukki nit ndax Sénégal mënon nañu gëm ku melni Seigne Pape Malick Sy genn aduna yefini sengam ni tek ndax Sénégal mën nañu gëm
ku melni Mansour Kama jital kness genn aduna lepp ni tek liko top motul fukki nit ko dem ci dejeum day melni deju lire ken defatul dej ken waccetul kamil ken defatul sarah ñu melni dañu faté nit ñi faatu chaque jour ñuy annoncer ay nit yi faatu chaque jour nit ñi tit ndax covid-19 ñu mobiliser way tak derri boone cipp jogé à l'étranger ñu lakk la quelque part fukki fan ak juroom buñu sax annoncé ni da nga ñew neubatu fo man di nek police da fay traquer tek la loxo waye lepp dañ ko accepté won ndax Macky Sall dañi dañu nek ci guerre ñun ñepp ñu nangul koko dem guerre da xex covid-19 mu baña tass ci Sénégal mu baña bari ay victimes yu def ci Sénégal ñu dajé la xaliss bu bari Mansour Faye mo def conférence de presse wax pak yi nga xamni mom lañuy dimbalé nit ñi ci walu aliment luñuy lek pak alimentaire lañ ko doon wowe pak yoyu dafa am quantité bu ñu limone ci walu ciép diw macarona ak sabu waye amul néw na sénégalais bu mëna taxaw genn leen ni la pak complet la jot ci niñ ko annoncé won ci conférence de presse Babacar Fall journaliste la laaj Mansour Faye ay question yu ñu bëri doon laaj ci commande yi defon té commande yi ñëwul à temps xel yu bëri tay ci bañu naan amna ay jalgat yi ci am bam ko ka laajé Mansour daniko boma ka laajé té ma porter la plainte et pourtant jëmono jo Babacar Fall waxul journaliste dong la bëron laaj kaddu gu bayyi ko won ci politicien ñu dem ba kenn ñi metti lu tuddu xaalisu covid-19 ñu jël ay nit yu nekk ci armée bi jox leen ñukay saytu mais ku nekk ak sa spécialité ñom xeyna seen xam xam matul jëm fofu donte xamé nañu leen ay nit yu jup ci walu communication ñu ragné ci en même temps ab soldat xel yi xawa dal xawa joxe confiance waye buñu faté ni dafa am ñeneen ñu am accès ci fonds yoyé man diko jëfëndiko ni mu leen nexé gis nga lima lim lepp ci ay choono ak ay jafé jafé ci jamono covid-19 nekete amna ay benn nit yo xamni ci alal joju ñu ngi ci jalgati ñu ngi ci sacc ñu ngi ci détourner ñu ngi ci def bu leerul lolu du suñu cadeau rapport le yu baye ko ci cour des comptes biñu defé audit xol leen réponse yu baye ko ci cour des comptes misalu dage bu ministère de la santé biñ ko poser question daf ni mom mënu ta répondre ci ben xaliss buñu laaj nan la ko jëfëndiko ministère bi yoru jëm ci walu industrie muni da fay def bon de commande ñu yone ko facturation ñi liggéey dañoo yakamti té ñu soxla masque yi ci bu gaaw luñu def ay virement dañuy dem déké sa xaliss ñoo fay gis ngeen ci rapport yi ay gel yu ñu jëndé xaliss bu takko gis ngeen ci rapport yi kenn ko xamni sax tay mu ngi def ay précision néna dafa jël xaliss bi jox ko ay gëwël ak ay communicateur traditionnel après la leen wowat pour ñu ñew indi ay pièces de justification ñoñu tontu ko niko xaliss bi président moñu ko may yoonu ministère neeku ci xam ngeen ni lolu légion torop kon bi ngeen toge ñu tejj leen seen ay dekuway di leen fanando ci rompont yi di leen dorba ci seen ay dekuway teye seen économique ne dakké leen fi ngeen doon liggéeyé seen wayjur dé té mëno leena dem seen kilifa dé té mëno leena dem suuli leen mënu leen assister ben dëcc mënu leen def ben kamil ñaanal ko seen ay nit ñu faatu amna ay nit yo xamni ñu ngi détourner xaaliss bobu est-ce que ñoñu amnañu xol est-ce que ñoñu respecté nañu sénégalais est-ce que ñoñu gëm nañu ni sax fi lañu dëkk sénégal est-ce que ñoñu xaaliss bobu dañ ci tabax bâtiment bu ñu ñëmé fanan ndax ñoñu ñëmé ñoñu jënd ci xaaliss bobu auto bu ñuy dawal ndax ñoñu ñëmé ñoñu jënd ci xaaliss bobu mbub mu ñuy sol ndax ñoñu ñëmé ñoñu joxé ci xaaliss bobu ngir sakku ñu wax seenu mbax ndax ñoñu ñëmé ñoñu jël xaaliss bobu dem diko campagne ndax ñoñu dañ leen di bayyi nonu dong ak li sénégalais yi dundu ñepp ni waaw nangul président Macky Sall ci guerre bi mu déclencher ngir jakarlo covid-19 dañ leen di bayyi nonu xaaliss bi mu jeex kenn duko tuddu dañ leen di bayyi nonu xaaliss bi mu jeex kenn duko wax dañ leen di bayyi nonu rek amul benn luñu mëna activer ci walu yoon pour ñu top leen sénégalais yi bi duñ ko bayyi divertissement bu mëna am ñi wax ay 3e mandat du tax sénégalais yi faté ko luñu mëna indi comme ciow dañ continuer di fatali xaliss bi nga xamné dañ ko détourner ay surfacturation ay jënd yu am ci djubati Guy Marie Sagne ak Aminata Touré ay député lañu ci Assemblée nationale question biñu poser dafa am solo
parce que lepp lu baye ko ci rapport cour des comptes yone wadjal na ben fenêtre bu buñ ko topé dañu ko outal genn kaddu touma ci ki jëfëndiko xaaliss bi ak jalgati la go xamni dara mën ta tay ñu top leen ci walu yone ngir ñu délo ci xaaliss bi kumu doon ci ñom am nga dekk way am nga ay auto nañu nangu xaaliss bobu jaay ko défar ko ci caisse réew mi parce que sénégalais ñoko dajalé kilifa diiné yi joxé khalifa généraux yi jëk ci Seyd Moustapha Bachir Mbacké khalifa général des mourides moy jëk joxé khalis bu takku ay centaines de millions waw khalis bobu ay nit yu juddo Sénégal magge fi yaro fi melni ñom ñoo gëna yoyu nit ñi khalisu réew mi diko tiaxat tiaxaté et boole ci ay magistrat ñew saytu la nga laj ci sa walu liggéey mu abi djalgati ñu laj la nga nan do ci tontu di nga ci tontu e ñeneen ñi def ay communique di jema justifier nan dañu jox nit ki xaaliss après ñu woko pour mu ñew indi sen pièce d'identité ñu niko sekk ñuko ak yow lool waxu tiaxan la Sénégal fi kenn mënu fe raw kenn dañu continuer di dénoncer tiacc gi ñi sacc alolu askan wi té téwul fenn té ñu ngi am yakar nak ni ministre de la justice Ismaël Madior Fall yoon may nako ci ni mu amé xam mu génn ay texte ak loi yu ñu mëna topé ñoo ñu nga xamni dañu jalgato xaaliss bi té it nak du doon ñom dong parce que d'âge mënta nek ci ministère di def lu ko neex té ministre bi yeguko ak yenen technicien yi nga xamni ñom la bokkal liggéey bi mais li jaadu képp ko won na ci xaaliss bi nang ko gokki li gëna gatchelu ci xaalissu covid 19 agent de santé yi nga xamni dañu ci xex guddé bëcc ak subak ngon ñafé ci tay la seen dundu tay la seen ay njabot nga gis ko xamni bu xeyé dem ci njabotam bu xeyé dem hôpital assisté ñu am fièvre bi du ñibi ci wat kërëm dañ koy mettre en quarantaine ndax dañuy bañ mu dem kërëm contaminé wa njabotam goor di fanan tu gis jabaram jabar di fanan négam du gis jëkërëm ñu nekk ay combattants de guerre di liggéey bu am solo biñu démé ba di leen jox ay indemnité gouvernement bi dañi ni ministère de la santé recruter dong lay jox ay indemnité ba légui si ñi nga xamni dañu leen recruter won ci collectivité territoriale bi nga xamni démembrement de l'état la dañu ni bolé wuñu leen ci xaaliss bi nga xamni moy indemnité bu covid 19 ndax duñu ay fonctionnaire bu ministère de la santé alors bo nekké infirmier man ma nekk ko ñu nekk bokku ñu tollu diplôme nek ci ben hôpital bokku li ñuy defando xeyne bokku ñu yoon buñu fu duggé ki moom recruter yow ki moom le recruter dañuy daldi out gënalante suñu digënté ñu jox ki ñu ni élément wu ministère de la santé la ay avantage yu ñu joxul ki ñu ni day def comme man limay def te xeyne bimu fi duggu maire bi moko recruter lolu farce la lolu tiaxan la te ñu ñepp ñu nekkon ay combattants ban agent de santé mo ñi mi wona taxaw ni duma bokku ci xex bi parce que man élément wu maire la kenn ñimi wuko won ñepp nekk ci combat bi am ci ñu tawat am ci ñu faatu am ci ñu xamanteni bi lu ne xewna seen kër ta mënu ñu ko fekke ñi ni seen bay faatu mënu ñu dem ñi seen yaay faatu mënu ñu dem ñi ñu leen di suuli melni lire bu ñuy suuli kenn top leen te ñu doon ay kilifa ngeen ni tek ni li kenn duko wax am ay ben nit yu jël xaaliss bobu diko tiaxat tiaxate ci ni mu leen neexi après ñu bëgg bayyi mu jallu non mu ta nekk dañ ko def guerre diko xex parce que ñepp ko bok lolu tiaccu fang la kin mën ko bayyi mu jall abonné len MMD media té joxé sen ay commentaire fokk ñu top xaalissu covid 19 bi parce que ñi ci bëgg lekk ka lewal gënu ñu nekk nit ñi ay sénégalais té dañu wuy ci won président bi mu woté ci guerre bi tiaxan baxul.